réew su ñëpp silmaxa kuy omat. mu am réew bu ñëpp dee silmaxa ku leen di womat. kenn. waaye hôpital bi nga xam ne ay lafañ ak silmaxa dañ cee bari jooju hôpital de piqûre du mës a jóge ci palaasam yooyu kàddu nag di ay kàddu yu yiw jóge ci nit ku siiw baax tabe ak gore Mame Dabakh borom 40 ans 6 mois 15 jours 0 faute wallaay suuf jooy na wéet kii jikkoom jikkay ñëpp la neex Mame Abdou Abo Mbon xamul kuy noona ku feebar mu seet si la ku dee wit mu jàlle la ku ko woo wit mu wuy si la musulman chrétien ku nekk ko tuddee doom baax bu doon weesu baax billaahi maam booy romb nga leen bu duggee su xor raw galaas ci biir gën a neex la même ñu suukar ko Mame Dabakh fatiha lixlaas 41 fois salaatul fatiha yàlla suufoo yëpp ci kawam te tas ñu ci barkeem ci barke Mame Dabakh فليس يشبهه بحر ولا مطر سلف جوجي دي way Seex Seydi Ahmad Tijaani naan ko yaa raaxilan mutasaabiqan